dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. ak maa ngi lay ziar bu baax dama la doon wax rek déglu naa waat li ma wax démb ci Walfadjri ci YouTube bi la woon ak vidéo bi nga xam ne moom la sëñ Abdou Karim defoon tama ko doon leeral dama cee juum nag njuumte loo xam ne njuumtel doomu aadama la rek mooy ñàkk a teewlu bu leer li ko def mooy sëñ Abdou Karim da doon nettali digganteem ak sëñ Modou Bousso Dieng ci ab ngan gu Abdou Diouf doon def Touba ci sëñ Modou Bousso Dieng xam naa nag li ma juumloo mooy diggante sëñ Abdou Lahat ak Abdou Diouf moom yàlla daa dogal seen tur yi jege yoo lool ba boo ne nganu Touba rek boo teewlu da ngay defe ne sëñ Abdou Lahat la woon ma di ko leeralaat waxi sëñ Abdou Karim wax ne sëñ Abdou Lahat la sëñ Modou Bousso Dieng la Abdou Diouf doon gane si mu wax sëñ Modou Bousso Dieng noonu ma ko waxee rek ca bande ba dama cee juum maa ngi la koy jéggalu nag bu baax Mbàkke ak sëñ am sëtu ñoom ak maanaam di ko jéggalu daal mboolem njabootu sëñ Abdou Lahat gépp rek parce que xam nga njuum ca la ma jël turu sëñ Abdou Lahat tudd ko ci histoire boo xam ne moom bokku ca maanaam turam nekku ca ma tudd ko ca loolu nag maa ngi koy jéggalu mboolem ñëpp rawatina taalibe yeeg njaboot gi yëpp rek maa ngi leen koy jéggalu xam naa yàlla dafa dogal tey du ma dem télé ba waaye bu soobee yàlla su ma demee télé ba alxamis ak jàmm dinaa ko leeralaat ba mu leer comme ni ma ko ni histoire bi demee te it incha allah dinaa ko jéggaluwaat itam ba ñëpp dégg waaw parce que loolu njuumte la loo xam ne tayuma ko dama ko digluwul bu baax waaye maa ngi koy tudd daal bu baax a baax xam naa. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.